nit boy liggéey bëng balay sa ñaq di wow ñu fay ñu jox la sa li nga xamné moy sa motivation bobu légui nak ñong ci daw ñongi muñ dañuy and ak ñom di xaar té mënu ñu situer aussi té responsabilité yi bëggoon nañu xamné kan mo yor suñu xaliss parce que ñongi liggéey neen ñu commune bi féra la ñu reverse féra neñu féra fayna wa ci li ñu xamné mom la suñu directeur tek suñu loxo néna féra fayna gëna bo féra fayna nak néna xaliss mi ngi trésor té ñun dem nañ trésor wa trésor néna ñu carrément xaliss nekkul fofu ndax li nekkul fofu moy wax nañ teunk nañ ko fekk nañ fa adjoint receveur bi nénañu receveur néna il ne sait pas quand comment et où donc limu wax mom lérna nañ tay nak dañu ñëw pour ñu fañu suñu 4 mois parce que kula amel xaliss fokk na ni tay di bo liggéey sa ñak war nañ la ko mëna fay kula muñal nak ben wèr fokk na ni ñent wèr nak c'est trop li mo ñu fi taxaw actuellement nak affaire yi dafa louche trop parce que kenn waxuñu lén lo xamanteni lu lér la un dem nañu demb maire gisante nañu secrétaire général bi waxtan na ak ñun mais batay mom dafa ni vu que xaliss bi fera reverser na les 4 mois ñun dañu jël décision ñu dem au niveau de la trésor biñu démé trésor tay ce matin on a conclu que xaliss nekufa donc ñun tamit bu doon suñu sago nañu wax suñu xaliss fu mu ne parce que on en a besoin.